tay mom lay indi ci dox lool la bëggoon ak sanni ci ko ñaanal la ci ko ñaanal bu ma ko ñaanalé dina dal ci ñaari ma ko mat ensuite sama jam la ak man pula la saw la sant ko séré la suma koy ñaanal daf koy dal monsieur le maire yam nañu wax au soir du 23 janvier Monsieur Mamadou Ndiaye, ancien directeur, homophone, il m'a...